abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. salaamaaleykum mbokk internet MEF7 TV ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam comme ni ngeen la ko tàmmee ni leen ko tàmmalee di defalee tey ñoo ngi fi biir aéroport Léopold Sédar Senghor fas yéene leen jëlal arrivée des Lions ci biir aéroport bi. Comme pas la dernière fois population bi répondre nañu mais tey moom wax dëgg yàlla population bi génnuñu yaa que des journalistes ak gendarmes yi sécurité bu doy am na fi mais population bi répondre ñu peut-être que ils sont pas informés wala xamuñu daal mais dans tous les cas dinañ leen ko toppal l'arrivée des Lions ak waa MEF7 TV. ñoo ngi nag nii ci biir hall bi ci biir piste bi sax je veux dire ñoo ngi ci biir piste aéroport bi oto yaa ngi nii ñuy xaar joueurs yi ñëw mais bon. Comme dañu waxoon 16h la ñuy ñëw ñu toog di leen xaar 17h 18h ba maintenant il fait 21h et quelques ba tey ñu ngi ci piste bi taxaw di xaar ñëwaguñu mais dans tous les cas dinañ leen ko toppal ak waa MEF7 TV léegi lay doon merci. waaw tey dañuy d'abord wax ne am nañu xëj na kontaan tey ñibbi si suñu dëkk mais li ñu gënaloon mooy ñu yéex fi yegg si parce que loolu da doon tekki ne Sénégal continué na si coupe du monde bi comme ni ko Maroc defee mais jàpp na ne ñu ni ñu duggee si compétition bi ak yenn tolof yi yenn absence yi xëj na loolu joué na tam ci suñu performance mais loolu duñ ci wéeru parce que équipe bi liggéeyoon na pour def tout. Malgré jafe-jafe yi pour qualifier au 8e ñu amoon yaakaar ne mën nañu dem ba demi-finale ba quart de finale comme 2002 wala sax dem ba demi-finale mais yàlla tudd ko parce que dañu tombé ci équipe Angleterre boo xam ne keroog taxawaayam may ñu mun a gagné match boobu mais ci am nañu yaakaar ne liñ fa jëlee am na ay jàngat yoo xam ne bu ñu ko ci jëlee bu baax a baax dinañu may ñu def yeneen jéego parce que objectif bi mooy dellu Coupe d'Afrique garder suñu trophée mais aussi waajal li nga xam ne mooy 2026 parce que Sénégal bés ni ki tey dafa jàpp ne coupe du monde bu am war na fa mën bokk te tamit jéego buñ def ren prochaine coupe du monde ñu weesu ko te loolu mooy permettre xëj na li nga xam ne mooy suñu yéene mooy fexe Sénégal retrouver wu parmi les 10 meilleures nations du monde loolu mën nekk te defe naa ñu ngi ci yoon bi. bon loolu defe naa bon coow loolu bon ñun dégguñu ko comme ni ma wax il faut que ñu xam que. dañu tënku ci contrat compétition nag ñun ñëpp ku nekk am na ci wàll mais dañuy def évaluation globale xool li nga xam ne war nañ ko gën a eesal pour équipe bi gën a am taxawaay xool li nga xam ne tamit bu baaxee ñu sàmm ko te defe naa dynamique bi ñu nekk nii mët na bàyyi xel pour que ñu gën ko taxawal mënuñu rek comme niñ ko yàggee wax déjà bi ñu mësul gagné loolu lañ doon wax saa yu amee maanaam loo xam ne. peut-être sax tey man du ma wax sax contre-performance parce que tey li ñu def quand même bu ñu amee juróomi équipe africaine ñu bokk ci ñaar yi nga xam ne ñoo dem 8e de finale déjà loolu ngëneel la par rapport ak yeneen dëkk yi mais aussi par rapport ak suñu performance yu mujjee yi depuis 2002 dematuñu woon coupe du monde ñu enchaîné 2 coupes du monde te loolu nag neexul ba neexul parce que Aliou nag am na ci wàlla donc nañu bàyyi xel loolu ay fan yu ak ay weer yu néew indil nañu coupe d'Afrique nañu dem ci dal bañ a xool ku ñuy rend ci. mbedd bi wala ci diggu marché bi rek pour mën a satisfaire bëgg quelques nit nañu xool li gën ci ñun bu yàlla di may ñu man koo nekk benn di avancer te lii mën nañ jàpp ne avancé la parce que bu ñu avancement la parce que par rapport ak 2018 def nañu jéego donc nañu jéem a continuer liggéey ci dal
bañ a jël kenn rek teg ko lépp ci kawam nañu xool li ñuy jëmale kanam li ñu war a soppi ñu soppi ko pour que ndam li gën a teew gën a bare ci sakkan ci football sénégalais. métti na trop mais coono ba neex la quoi vraiment waaw représenter son pays yu mel nii lu neex la quoi sant yàlla bu baax a baax. D'accord. Qu'est-ce qu'on peut retenir de l'expérience? Retenir que ça a été une belle expérience comme ni ñu koy waxee rek yu mel nii Nelson Mandela wax na ko quoi dans une compétition soit on gagne soit on apprend boo gagné da ngay jàng dara donc vraiment di sant yàlla baax a baax jàng nañ ci lu bëri te xam naa ne li ñu def ren moo gën lu ñu defoon 2018 te ñaan nañu 2026 ñu gën a def lu mel nii. Inch'Allah. Mais on a vu les joueurs bi ñuy wàcc ils sont pas à l'aise ils sont gênés. non dañu sonn coono depuis 5 heures du matin imagine depuis 5 heures du matin ba door a egg si 21 heures loolu rek la mais c'est des professionnels du parce que ils ont été éliminés mu tapé seen kii bëgg nañu def lu ëpp loolu te il faut les remercier les encourager te lii gën mooy raw mooy gën. waaw supporter bi ale Casa buy lébu gi muy 12e gaynde ñëpp jàpp nañu si quoi Sénégal ñëpp ñoo si jàpp te tamit féliciter état du Sénégal le président de la République si taxawaayam bi mettre les conditions dans les jouer dans d'excellentes conditions loolu ñëpp gis nañ ko loolu moo tax yéen tamit presse bi tamit taxaw ngeen si xoola tey bi waxtu bi ngeen taxaw fii di xaar nit ñi sant yàlla la ça c'est le Sénégal qui gagne. ni ñu ko dundee mooy que donc amoon nañ ci mbetteel parce que foog ñu woon ne Angleterre dinañu gagner 3-0 mais c'est le football donc Angleterre était au-dessus de nous dañ koy nangu moo ñu ëppoon doole donc war ñu ko mais boo xoolee tamit absence su cadre yi tamit feeñ na si comme ku si mel ni Cheikhou Kouyaté comme ku si mel ni Gana Sadio et tout ça parce que des fois l'expérience dafay jouer si compétition yu mel nii donc mën nañ joueurs yi mën nañ am talent et tout ça mais expérience bi aussi ça joue donc loolu moo ñu manqué woon peut-être que ñooñu bu ñu fi nekkoon waxuma duñ ñu gagné mais peut-être que doon na mën a bañ a demee nii quoi mais comme li ñuy wax rek lii dañ siy jàngat rek pour que les prochaines échéances incha allah rabi yàlla defal ñu jàmm quoi incha allah. maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant tey moom du monsieur le maire c'est le premier vice-président de la fédération sénégalaise de football. D'accord. Président de la ligue sénégalaise de football professionnel. D'accord. Djibi Wade waaye. D'accord sa gis-gis ci Qatar bi seen ñëw bi. waaw ñëw bi par rapport ak ni ñu ko foogee woon c'est prématuré mais nag ni rek bëgg yàlla ak dogalam vraiment on voulait quand même dépasser les caps des quarts de finale malheureusement on est tombé sur un adversaire très redoutable muy l'Angleterre ce jour-là jour woowu l'Angleterre quand même était très bon malheureusement aussi nous avons eu beaucoup d'absence indépendamment de l'absence de Sadio Mané bi nga xam ne bi ñuy dem soxlañu ak moom mais ñu jëm surmonter ko bu ci tegalee Gana absenté Cheikhou absenté ak Saliou Ciss bi absenté woon loolu mun na expliquer déroute bi quoi mais ñu xam ne yoon yowul ci benn bële passé jotuñu woon génn phase de poule bi génn nañu et je pense que la prochaine fois ce sera la bonne mais ñu ci profiter aussi de remercier les Marocains yi nga xam ne dépassé nañu cap bi cela veut dire que l'Afrique est en avance Afrique mu ngi progressé bu baax a baax a baax. waaw suñu option moo doon dem ba quart de finale dépassé ko loolu moo doon option bi quoi vraiment option de départ bi c'était ça. mais malheureusement aussi on est tombé sur yoon ba nga xam ne yoon bi dafa xawoon difficile même bu ñu gënoon ci Angleterre encore dañuy amaat la France quoi il faut reconnaître quand même c'est deux grandes équipes donc c'est comme ça on l'a voulu comme ça ensuite ak wàññeeku bi ñu wàññeeku léegi je crois que ça peut s'expliquer quoi mais amul problème ñuy encourager ñëpp di encourager le peuple sénégalais di wax ne bëggoon nañu def lu ëpp loolu mais lii la yàlla dogal. amélioration moom ci équipe moom gaa moom il faut que muy am bés bu nekk dina am ay amélioration parce que équipe bi tamit du équipe boo xam ne démb la juddu wala barki démb ça fait quand même pratiquement 7 ans mën naa wax ni que mars incha allah ça fera 8 ans donc am na automatisme yu bëri yoo xam ne tey xale yi am nañ ko ci seen biir donc loolu tamit day faciliter progression tactique bi. mais mën naa wax ni que tey am na ay joueurs yu bees tamit yu ñëw ñoo xam ne apporté nañu loo xam ne lu am solo la mën naa xalaat ay joueurs yu mel ni Jacob ñu def compétition yu bu baax a baax ñoo xam ne satisfaction am naa satisfaction vraiment ci joueurs yu mel noonu je crois que ñu ngi liggéey daal. c'est un métier qui est extraordinaire le métier d'entraîneur donc c'est une passion c'est un métier qui choisit ses hommes c'est pas un métier qui est fait effectivement pour tout le monde. Mais c'est un métier extraordinaire. Moi, j'adore ce métier-là. Je veux dire, toute ma vie, j'ai été dans le football depuis l'âge de 12 ans, 13 ans. Je suis dans une académie de football.
je ne connais que le football, donc je ne peux pas être usé à mon âge à 46 ans. Au contraire, je suis plein de peps, plein d'envie, envie d'aller de l'avant encore. fanweeri dëkk ak ñaar dong ñoo mënoon am grade boobu dem ci coupe du monde ba ñu dem wane nañu ngóora wane pas-pas wane njàmbaar ba yàlla def ñu bokk si ñu génn ci match poule yi dem qualifié 8e de finale 8e de finale nag mooy fanweer ak ñaar yi demoon ñi ci ña fa yegg mooy fukki yi ak juróom-benn genn wàll gi donc tey Sénégal bokk na ci fukki équipe ak juróom-benn yi gën a jëm kanam ci àdduna bi waaw léegi loolu bu fekkee doy ñu lan moo ñu mën a doy dans le monde entier fukki équipe ak juróom-benn ñu lim ci Sénégal loolu doy na ndam